salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar leen baalu xaq naan borom bi subhaanahu wa taala mu bari ñu jéggal xadiisul yawmi dafa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aamatu cadaabi alqabr min albawl fatanazzahu minhu rawaahu abu hurayra xadiis bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën a bari ci mbugalu bàmmeel mu ngi jugee ci tuur ndox kon nag dee leen néganiku ba set soog di génn xadis bi Buxaari moo ko solo du ñu dañ di ko rappelé li nga xam ne mooy tuur ndox bari nañu koy ñoo xam ni dinañ koy def te léeg-léeg du ñàkk am lu ñu dese te loolu ñuy dese ba mu wàcc ci seen tubay bu fekkee ne càggante moo ko waral bu ñu jullee julli ga du baax te loolu yàlla di leen koy toppee ëllëg ci bàmmeel nag fa lay coono gi di gën a méttee moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu ko bàyyiloo xel surtout góor ñi bu ñu duggee ci toilette bi nañuy négandiku aw diir ba li war a génn ci ñoom génn dafa am lu ñuy wax waddiyu demee ci fuqaha yi dañ koy jàngale ci téere yi nga xam ne mooy jàngale sharia islamiya waddiyu nit bu dee tuur ndox ci góor te xaaru ko bu génnee mën naa wàcc ci tubéyam léegi nag seetlu bi yonent bi wax sallallahu fekkee ne amul kooko yàlla ko mën na ko toppi ëllëg mos jural ko coono yu métti ci bàmmeel julli bi nag fekkee ne def na la mu war a def yi yëpp nag maanaam def na kem kàttanam la ca des lu njéggalu yàlla yërmande yàlla ca lay dugg ndax yàlla moo ñu bind ci manqué waaye ni ñu bindee ci manqué googu bala mu ñuy pardonner manquement yi day fekk ñu def effort ba noppi waaye mënuñu def effort ba noppi bañ a def effort ba noppi di tënku ci manquement yooyu déedéet dañuy def la ñu war a def mooy bu duggee ci toilette bi teewlu ba di war a génn ba set nga doog a génn dem jàpp ndax julli yomb na waaye est-ce que julli ga yàlla nga koy nangu est-ce que la ngay zikru di jàng alquran est-ce que loolu mu yaa ngi ànd ak laab boo àndul ak laab maal asaf amul benn njëriñ kon nañ ci def yitte bu baax yenn yàlla defal ñu ak laab طهارة مالية وبدنية في جاه نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم قل قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته